lay siyaare sama bàcc. ñu ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay bëggee. alors na nga ko woyee woon ca Ndiaga Ñaaw nga woyee ko foofee ca meeting de clôture bi tey nga ñëw fi nga xam ne moom mooy ci palais de la république ginnaaw passation de service bi laataa nga ñëw ci woy bi lan moo tax nga choisir président Diomaye président Ousmane Sonko. waaw santaat yàlla bu baax a baax a baax. te di leen bëggee te di leen ñaanal jàmm. waaye di ñaanal président Diomaye yàlla kàttanal ko defal ko tawfeex. président Ousmane Sonko tamit yàlla na ko yàlla defal ndam. waaw ñun président Ousmane Sonko danoo yee ndax ñun yàlla dafa dogal ay donga daar la affaire politique xamuñu ci woon dara tey bu ñu demee ba yeewu président Ousmane Sonko moo nu yee moo nu dimbali moo nu defal tawfeex ñun ñëpp xam nañ ni ñun ay waykatu Serigne Saliou lañ waaye ñi ngi doog a jël way di doog a way politique waaw te loolu président Ousmane Sonko moo ma ko jaral moo tax way bi mu génnee dama ni way wi mooy baatinu campagne. mooy baatinu campagne. waaw mooy baatinu campagne. waaw ndax loolu mbirum suñu borom la. di ko dégg Sonkoy Diomaye Diomaye Sonko. waaw Jalaal Jamaal bu yàlla jërëjëf. Sonkoy Diomaye Diomaye de mooy Sonko. Jalaal Jamaal bur yàlla jërëjëf. mani ndigal jim na Ousmane Matar noon ya moo joxoñ Diomaye ni ko jëlal ndam li Bassirou Diomaye président Sénégal jël nga ndam li yàlla yow la àndal Sonkoy Diomaye de mooy Sonko Jalal Jamal bur yàlla jërëjëf Sénégal yàlla na xëy neex ñu am soxna tay seex tudde président Sonko yéen nee leen Sonkoy Diomaye de mooy Sonko Jalal Jamal bur yàlla jërëjëf ay waay ndigal jim na Ousmane Matar noon ya moo joxoñ Diomaye ni ko jëlal ndam li Bassirou Diomaye président Sénégal jël nga ndam li yàlla yow la àndal. alors ba woy bi génne yan retour nga ci am. waaw santaat bu baax a baax a baax ndax boo wayee aw way askan wi yëpp bëgg ko da nga ciy sant yàlla ndax way wi li ma ciy santaate yàlla mooy ñi nga xam ne ay kilifa lañ sax dañ koo bëgg kilifa yi ci réew mi ñëpp bëgg way wi waaw barke Serigne Saliou Mbacké loolu ma koy santaate yàlla nag waaye loolu lépp rek doy président Ousmane Sonko la ak Diomaye waaw ñoom yàlla moo leen yóbbu foofu yàlla na leen yàlla kattanal te ñun SONES bi ñu jàppale leen nan jàppale président Diomaye waaw ci lépp barke Serigne Touba lépp lu mu woote rek nañ ci tabbi waaw bu kenn ŋaañi nan booloo rek doon benn góom ñun ñëpp rek waaw lépp dina baax bu soobee yàlla waaw. lan nga gis ci président Diomaye. waaw président Diomaye nag li ma gis ci moom mooy yar waaw li ma njëkk a trouvé ci moom te loolu moo fondement doomu aadama waaw ay teggin daa baax ci doomu aadama te boo ko gisee xam ni da cay fees dell président Diomaye daal suñu borom moo nu ko indil yàlla nañ ko muurloo waaw yàlla nañ ko muurloo te jariñoo ko ñun waa Sénégal waaw te sant ko président Sonko nag waaw mooy lépp waaye Sonkoy Diomaye mooy Sonko rek mooy li ma wax ci waye moom la ñuy tëjee bu ko defee ñëpp daal di tàccu ñu woy ko noonu ensemble ndax ñu ngi buntu palais de la république waaw si Sonkoy Diomaye de mooy Sonko Jalal Jamal bur yàlla jërëjëf aw leen Sonkoy Diomaye de mooy Sonko Jalal Jamal bur yàlla jërëjëf yéen ne leen ndigal jim na Ousmane Matar noon ya moo joxoñ Diomaye ni ko jëlal ndam li Bassirou Diomaye président Sénégal jël na ndam li yàlla yow la àndal. voilà mi ngi noonu ñoo ko déggandoo Youssou mi nga xam ne moo woyoon way wu rëy woowu moo ñëwaat di saafonteek ñi nga xam ne ñoom ñooy patriotes yi fii nga xam ne moom mooy ci buntu palais de la république gis nga nit ñaa ngi saafonte ak ñoom ñu daal di continuer jël ñeneen bu ko defee itam ñu wax ñu exactement naka la ñu sentir tey ci bés bi nga xam ne moom moo am fii nga xam ne moom mooy ci palais de la république jamono yi ñu àddoo